benn proposition ndax ñoom li nga xam ne mooy comité bi ànduñu ci li ñu proposé mooy xaalis bi nga xam ne dañ leen ko jàppale bëgg ne bu fekkee ne da nga yor entreprise waroo dàq say employé li nga xam ne mooy ndimbal gi leen di fekk si dañu ko xeeb est-ce que tey bu fekkoon ne li ñu tibbee préférence nationale tey jagleel nañ leen ko ñoom ñu gagné yenn marché yi dinañ am jafe-jafe ngir di xalaat ne bu ëllëgee mën nañu dàq seen i employé te duñu am lu ñu leen fayee. doomi réew mooy tabax réew mbas mi da ko firndeel boo jëlee li ëpp ci marché Sénégal nga jox ko Auchan nga jox ko xawma Senac nga jox ko Doxandem mais bés di nga soxla sa doomi réew mais sa doomi réew fekk du am dara damay faral di wax ne entreprise mu ngi mel ni suuf loo ci ji moom nga ciy góob loo ci ji mu delloo la ko boo jiwulee tous ci say petite et moyenne entreprise bés bu mbas ñëwee nga soxla leen duñ la mun jox tous donc ba nga xam ne président de la république homme politique ak femme politique yi nekk ci réew mi war nañ delloo ci seen xel ci ne doomi réew mooy tabax réew dañoo war a dooleel suñu petite et moyenne entreprise dooleel suñu ay uude dooleel suñu ay commerçant pas ñu nangu lu nekk nag déedéet jubbanti leen ne leen lii mooy yoon ba pare sàmm intérêt askan wi waaye nag ñu teg leen ci yoon ba pare dooleel leen ndaxte ñoom ñooy suñu équipe nationale Fatou Abdou Sen TV ak yeneen groupe de presse yi ñooy suñu équipe nationale de presse bu ñu leen fi newee ñukk dem dooleel France 24 dem dooleel RFI mais ku koy yëg ñun ñoo koy yëg ñoom lu leen neex ñu jàllale ko ci rajo yi bu leen neexee ñu lëndëmal xelu askan bi. parce que am na interview bu mujj boo xamante ne njiitu réew mi ñoom la ko jagleel. voilà. on va y revenir mais il faut que balaa may ñëw ci yow Mouhamed ñu dem ci Khady Colonel parce que elle avait une question tout à l'heure Khady Colonel ñu ngi lay déglu par rapport à. alors di ni ki démb presse bi dañu doon wax ni que da ngeen di jébbal ab plainte Cour suprême jëmale ko ci état Sénégal bëggoon naa xam qu'en est-il exactement. en fait lu mot weer a ngi lu mu néew FRAPP di wax di bind di wax di bind ci ne dañoo war a jëm ci ay dépistage yi ëpp solo ci lim ndaxte dépistage yi gën a bëri bi mbas mi commencé ak léegi motul juróomi téeméer bés bu nekk te bu fekkee ci loolu lañ nar a wéy dinañ fi toog fukki at mbas mi du fi jóge bu Institut Pasteur même si yeggaguñu ci. absolument donc loolu dalul suñu xel moo tax ñu ne nañu def ay test massif nañu def ay dépistage massif ay lim yu takku d'ailleurs sax jaaxalu leen lu Mboup d'accord professeur Mboup defe naa wax ne moom mën na def 12000 tests par jour. ba tey ñu ngi ci ñeenti téeméer ak lu teg ci test gën saa bëri bu ñu waxee ba sonn bind ba sonn. dëkk ci wax ñu ne xam nga lan la léegi nañu dem ci cour suprême ne cour suprême jamono jii ñu toll ñun ñëpp suñu bakkan mu ngi ci xottu gerte mën na am tey man moom mooy sama émission bu mujj ndaxte mën na am maa ngi ak doomu jàngoro bi suba ma dee wala gannaaw suba ma dee keneen noonu ba kañ donc ñun ñu jàpp ne état bi lu mu def war nañ si yokk dépistage yu gën a am solo ci wàllu lim ngir ñu faj ñi feebar cas contact yi ñu ber leen ñi amul dara ñu bàyyi leen jumaa yi ubbi jàkk yi ubbi marché yi ubbi dëkk bi continuer nit yi dem Kaolack ku bëgg a dem Tivaouane wala Touba dem Touba mais loolu mënoo ko def te amoo lu leer fi may daanelee mooy ne Aïcha ci àddina bi réew yi nga xam ne ñoo am résultat yi gën a baax ci xeexu mbas bi ay Allemagne mënoo ko méngaleeg France ak Italie ay Suède ay Norvège wala feneen ak feneen ay Taïwan mooy réew yi nga xam ne dañuy def ay test yu bëri maanaam testé wuñu seen askan yëpp waaye loo gën a testé nga gën a gis loo gën a gis nga gën a faj nga gën a daan jàngoro ji donc loolu mooy wax ji laata may jox Dime ak Fatou pour si question yi ñu bëggoon a ñëw ma jox Mouhamed moom itamit alors Guy Marius après corona ban taxawaay la ñu war a am Sénégal mooy laaj bi njëkk ñaareel bi mooy 15 milliards ak lu teg la ñu dugal ci wàllug courant bi ngir jàppale ko askanu Sénégal 3 milliards ci ndox mi loolu dafa méngoo woon ak seenum xeex yéen FRAPP ci ñu xoolaat doxalin wi ci wàllug courant beeg ndox bi ndax bu ñu génnee ci li dañ ci war a wëy am déet. ñun lu ñu waxoon président Macky Sall balaay mbas bi di ñëw mooy mu wàññi njëgu courant bi
mbas bi ñëw gën a dëggal lu ñu wax président am lu mu ci annoncé ne ñu nekk ci tranche sociale ñooñu dina leen gàddul seen courant te loolu sax ñu ngi xaar gis ko pour ñu mën kaa gëm ndaxte président Macky Sall mooy koo xam ne lu muy def du ko wax lu muy wax du ko def am na lu mu ci jot a def jàpp nañ ne mën na def lu ko raw ndaxte tey jii nii ñu ngi naan defe naa États-Unis seen baril bi eggul xaw ma $10 ay juróom-ñetti $, peut-être même moins mu ngi gën di wàcc ba yenn économistes sax ñu ngi naan mu ngi négatif waaw kon tey jii nii ñoom ñi nga xam ne seen lay moo nekkoon waaw baril bi njëgu pétrole bi dafa yokk waaye fu mu nekk nii benn oto dawul ci àddina bi moo tax njëg li amatul sax njëg mais lan moo tax doo wàññi lépp doo gàddul mais d'accord naa ki gën a néew doole état bi gën ko jàppale mais ñeneen ñi itam war nañ leen gàddul ñu ngi doon xaar yeneen tamit mais am na yu mu si jot a def par exemple ne bu kenn licencié jamono mbas bi ñu koy rafetlu bu baax a baax waaye dinañ ko topp léegi dañoo jàpp ne après mbas mënatul niroo ak avant mbas ndaxte bu doon ñun dañ doon ñàkkal fayda lu ñu doon wax ne moom sa réew bokk sa réew defar sa réew loolu moo mun génnee Sénégal ak Afrique ci li ñu nekk mbas mi da ko firndeel ne réew moo xam ne sa lekk sa wér-gu-yaram sa koppar sa kaaraange sa lépp yaa ngi ko wékk ci doxandem réew moomu daanaka nekkoo réew daanaka jaam nga donc li ñu war mooy tinki Sénégal tinki Afrique te du après mbas lay commencé tey lay commencé wax ak askan wi te loolu du ak président Macky Sall lii defar Afrique ak Sénégal du ak président Sall du ak Ouattara du ak IBK ndaxte ñoom malheureusement li Baye Cheikh Anta Diop doon wax moo leen ngëpp mooy ñoom dañoo jàpp ne dëgg dafa weex tàll. Alors ma ñëw ci Fatou terminé par Dimé Fatou tout à l'heure yaa ngi doon. Alors c'était pas une question juste pour wax ko ne France Info également njiitu réew mi def na fa benn interview question bi peut-être moom mooy ndax tey lu ñu gis seen i critique ndax bëri na fan yi li ngeen di communiquer mu takkar naa si loolu est-ce que du yàq consensus bi nga xam ne amoon na ci xeex lu jëm ci wàllu Covid-19 bi. ñaar laa ciy wax bi ma génnee kaso am na benn média international bu bëggoon am exclusivité ne day def interview ñaari page ñu waxoon sax ak suñu chargé de communication Abdoulaye Seck ñu ne leen duñ ko def fekk defuñu face à face ak suñuy doomu réew ñu pressé ñu ne leen ñoo lànk ñoo bañ finalement ñu gedd dama jàpp ne président de la République président Sénégal bu dee président Sénégal nga da nga war a cëral groupe de presse yi Sénégal maanaam li ñu leen di jox moo war a gën a duuf loolu li ngay jox doxandem parce que groupe de presse Sénégal ak doomi réew yi nekk ci fànn yépp waaw ñoom comme ni ma ko waxee doomi réew mooy tabax réew loolu mooy bi ci njëkk ñaareel bi dama koy bamtuwaat Fatou Abdou ñun namoon nañ président Macky Sall toog fii noo lànk toog fii aar li nu bokk toog fii FRAPP toog fii ñun ñëpp ñu xàccandoo dóorandoo waaye kan moo tere loolu mooy ki nga xam ne ñu ngi doon wax Aliou Sall sama 400 000 tey ñu ngi naan Mansour Faye sama ceeb kan moo xajamal loolu mooy ki nga xam ne jamono ji nga xam ne ñu ngi naan mbas mu ngi jël suñuy géej naan day signé ak ay bateau juróom fukki xawma mais contrat fekk suñuy nappkat ñu ngi dem dee bitim réew waaw kan moo tas unité nationale bi kan mooy tas ànd bi kan mooy tas bokk njubluwaay bi du ñun moom la léegi nag ndax yéen li ngeen ñu bëgg a wax mooy donte mu ngi def loolu noppi leen da ngeen ko wax mu leer bu ngeen ko waxee mu leer ñu tontu leen c'est une question que je vous ai posée dama ne dama la laaj kii di yàq mbir mi président Macky Sall la boo buggee affaire yi dox da ngay am taxawaay bu mat sëkk léegi la question mooy est-ce que donte mu ngi def loolu dañoo war a toog ne patt ñun waa FRAPP dañoo ne ñoo lànk ñoo bañ duñ ko nangu dinañ continuer xeex mbas mi waaye am na yeneen mbas yoo xam ne ñoo fi jiitu mbas mii mooy jikko président de la République mooy golo di bëy baabun di dundee mooy fexe ba waaw jël suñu koppar di mooy le parti avant la patrie muy la fratrie maanaam sama njaboot
avant la patrie te loolu duñ ko seetaan te loolu duñ ko nangu ñii dañoo bëgg a am xaalis ci biir mbas mi te bàyyi askan wi di torox bàyyi suñu ay infirmier médecin sage-femme di torox duñ ko seetaan duñ ko noppi. am na solo on termine par Ndeye Dime laata ñuy dellu ci Mouhamed Mbaye. merci Néné dama bëggoon xam ñaata question la am comme ça ma mën koo dëxëñ yëpp benn yoon posé doo ko wala benn question. très bien léegi sànq yaa ngi doon wax ci affaire labo Diamniadio bu Souleymane Mboup parce que jusqu'à présent foofu tamit dese na leer parce que ndey mbili gi moom mi Souleymane Mboup ba tey waxu ci mais est-ce que yéen tamit foofu jotul ngeen gën a gëstu foofu lan moo xew effectivement parce que ñu ngi wax ni nombre de tests yi dafa tuuti. waaw am na ay jéego yoo xam ne ñun commencé nañ ko def bon du waxu mbedd fekk sottiwul ñu ngi def ay jéego pour dajeek ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay labo parce que monsieur Mboup mu ngi fi Bio 24 mu ngi fi ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi ñu ngi dem nemmeeku ñu ngi dem seetantal ndaxte mbir balaa nga ciy wax waaw foog nga am si lu leer ngir boo ko waxee kenn du ko teppi en tout cas ñu ngi def suñu gëstu ñu ngi def suñu enquête dinañ ci wax waaye li ma mën a wax mooy li mu test yi doyuñu ñaar wóor nañu ne test yi mën na ëpp lii ñett li ma wax ci Médis Sénégal moom laay wax ci Institut Pasteur dafa jot tey à cause de l'urgence ñu réquisitionner Institut Pasteur ñu jëm ci nationaliser ko ndaxte du yoon Sénégal réewum lëm amul unité de virologie nationale du yoon loolu dafa war a dak Institut Pasteur fépp fu mu amoon ci àddina en tout cas li ci ëpp réew yi bi ñu jëlee seen indépendance dañ ko nationaliser ñun daal ñoo fi nekk nationaliser wuñu franc CFA nationaliser wuñu unité de virologie madame Pasteur. te saa yoo waxee mbirum agrément lañ lay wax ni la benn agrément moo fi am te Institut Pasteur. voilà donc loolu dafa war a jeex ndaxte enjeu yi ak défi yi mooy suñu wér-gu-yaramu askan te loolu moo ñu jaral lu nekk dama koy bamtuwaat mën nañu tëj suñuy jàkk tëj suñuy juma tëj suñuy église ngir di gis luy dëgg te ne duñ ko wax gis lu dul dëgg te ne duñ ko critiquer duñ ko dut baaraam. Très bien, alors nous sommes au terme de l'émission. Fatima, malheureusement, Ndeye Dime peut-être poser sa question bi.